vidéo bi nag mi ngi nii dinaa ko envoyé Mame Pathé dinañ la porte plainte duulkat nga. nuyu di leen ziare damaa gis vidéo bi Cheikh Gadiaga gu mën a duul moom mooy Cheikh Gadiaga rek duulkatu Marème Faye Sall ba markatu taat boobu mooy Cheikh Gadiaga mu def benn vidéo daal ne ñoom Mame Pathé ñoo doon financé booy yi ñuy taal oto yi ak lakk place yi jàmbur yi Cheikh Gadiaga ko wax Cheikh Gadiaga ma koy xamal ne ko yow Cheikh Gadiaga duulkat nga. lii ngay wax nii nag buñ la ko tegaatoon di nga am loo naqar lool ci sa àddina man nag li may sàkku ci Mame Pathé mooy mu wàcc vidéo bi dem porte la plainte nga indi financement yi Mame Pathé ma sa financé booy ñuy taal oto jàmbur yi. bis ba ngeen taaloon yaraax la xawma yaa ak sa ministre de l'intérieur boobu nga xam moo daa ko dul ci àddina ngeen bëgg koo jiñ Pastef li la journaliste bi wax dëgg la da ngeen def ay enquête ba mu taqal ñii wala ngaan ko déedéet ñoom la. fan nga ko tegoon ci ak réewande ak mën a duul yow Cheikh Gadiaga te yaa ngi ni barki démb Jomaay ñëw France nga koy mbaxar yàpp pour nuyu Jomaay yow doo nit ku baax amoo jom amoo looy bañ amoo looy rus. vidéo bi nag mi ngi nii dinaa ko envoyé Mame Pathé dinañ la porte plainte duulkat nga.